gouverneur ñu ngi lay sant bu baax monsieur le préfet monsieur le chef de service régionaux ak ñi fi teew ñëpp jóge Touba ak ñu mën a jóge monsieur le commissaire central ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal ci réunion bu am solo bii nga xam ne def ngeen ko fii ci gouvernance ci sant yàlla bu baax a baax a baax parce que mel na ne yàgg gee def tax na kenn ku ne xam maîtriser sujet lu am solo la kon nag rafet nañ ci yoon bu baax a baax xanaa di fàttali rek ne comme Touba étant la deuxième capitale du Sénégal donc dafa bari yu ñu fa war a def te lépp lu ñuy def itam ñu def ko par ordre de priorité lu am solo la parce que c'est la priorité des priorités Touba ndax ya fa am dafa xaw a bari moo di mbënn mi am na fa ndox manqué na fa yu baree bari manqué na fa ndox mu naqari mi ñu fay naan baaxul parce que jigéeni wérul yi dañuy am xorom en général bu ñu mësaan ñëw Jurbel dañ naan leen xanaa Touba ngeen jóge am na moment boo xam ne jéem nañ ko fajtal man nekkoon naa fa moment boobu amatul woon te lu leer la mais dafa mel ne day waaj a dellu si waat ndox yi nga xam ne aussi nappe superficielle yi la yooyu du napp dafa ndox yu fa taala te soriwul ci suuf te setul ñu ngi fay gas ay mini forage yu ndaw di ko consommer c'est pas propre à la consommation yooyu yëpp dañ ko war a répertorier toutes les difficultés possibles et imaginables pour fu ñu ko def jéem koo régler parce que Touba loolu la gën a mérite parce que li muy apporter sur le plan économique jar na ko li muy apporter sur le plan spirituel jar na ko li muy indi jàmm ci réew mi jar na ko kon loolu ñu ngi koy sàkku bu baax a baax waaw ak it lépp lu ñu fay def màggal day gën di xumb waxtu wu ne waaw ndax yàlla loolu la defal Serigne Touba mais nag bàyyi ba màggal jub si nga commencé travaux yoo xam ne après màggal dañ koy abandonné là aussi teel koo prévoir gouverner c'est prévoir teel ko lu mat 6 mois wala dara bu ñëwee mën a am njëriñ mais ci biir mbooloo mi ñu juyalante ak pèlerin yi defe naa ne aussi du gaaw a régler lu bare bari daanañ fi ñëw lu bare bari di ci waxtaan donc am na lu ñu ci xam mat na fukki at boo ma fa géejee mais dafa mel ne yi ma daan assisté tey ba léegi waaw kon nag ñoo ngi leen ci sant quand même ci warante bi ngeen am di sant monsieur le maire gis nañu vraiment volonté bi mu def ci fullëj bi mu def ci liggéey bi waaw te loolu lu am solo la dëkk la bu neex a defar ndax bu ñu santaanee xam nañu seen droit patriotique xam nañu seen devoir patriotique li ña nga ca bu baax a baax foo xam ne boo leen santaanee ñooy defal seen bopp du ñu xaar kenn ku leen jàppale ba jàppale door a ñëw fekk leen ci yaakaar naa ne loolu ñu yomb a jàppale la kon nag ñu ko Serigne Cheikh bëgge rek tey màggalu ren defe naa ne jàpp nañ ne mooy gën a xumb yi daan am waaw ndax données yi changé mooy waral lu mel noonu kon waxtu wu ne ni ma ko waxee at mu ne dañuy boo ko solalee benn mbubb tissu bi ngay solal mbubb mi nit ki bu déwénee boo ko doublewul da nga ci yokkaat sa def kon yaakaar nañ ne màggal bi aussi ren dana gën a yokk bu baax a baax kon ñu ngi leen di sant bu baax ci turu Serigne Cheikh bu baax a baax yu bare bari daal Touba mbënn maa nga fa bu njëkk ndox manqué ndox la def naa ne fan yi yëpp manqué na ndox surtout Tindoo ji gi nga xam ne man fa laa nekk ndox manqué na fa trop te kii bu mag a nga fa boo xam ne
forage bi ci bokk na ci gën a maga fa. am na boo xam ne aussi ma nga diisoo moom itam day am ndox mu neex sax la am waaye yooyu yëpp fan yi yëpp ndox amu fa fan yëpp aussi ay délestage dafay am waaw fan yi yëpp ay dagg-dagg dafay am xëy na c'est dans le cadre de ci ngeen di prévoir pour màggal gi waaye bu ko defee bu màggal gi jubee ñu bàyyi au moins 4 jours yoo xam ne du am délestage après màggal itam ñu bàyyi 4 jours wala minimum 4 jours yoo xam ne du am délestage bu fekkee dañoo nekkoon ci ay liggéey ñu delluwaat ci liggéey waaw defe naa ne yooyu it dana baax te Touba ñu def ko priorité waaw parce que priorité la waaw service d'hygiène aussi maa ngi day wax nga ñaan nga gën a yokk ngeen gën a yokk parce que nit ñi ki xamul moom xamul rek yéen a leen di xamul waaw bari na fa ndox yu ñu fay jëriñoo dana fay ni feebar yoo xam ne mara détail baaxul parce que gis ndox rek parce que jàpp na ne ndox yëpp a neex cafka du ne du baaxal ndox cafka kese rek du tax ndox a baax waaw ñoom bu ñu gisee ndox mu neex rek jàpp nañ ne baax bu ñu gisee ndox mu leen yomb ci ñu am koy defe nañ ne dañ caa war a jëriñ waaw loolu itam bari na fa waaw ki xamul moom xamul waaw loolu nag ñu mat a xamal lañ kon loolu lépp lu baax rek leen ci jublu lu baax lañ ci jublu seen disposition yi ngeen nekk vraiment xam nañ ko bu baax a baax mooy jàppale Sénégal gépp ñun ñëpp ci bokk yem waaye nag dafa am ay priorité aussi parce que dans le temps priorité yi bokkoon na ci des gros villages centres des villages frontaliers ak yu demee noonu nga xam ne ñooy boot yeneen nekkukaay yi kon yaakaar naa ne ci dynamique boobu aussi ba lañ nekk ba léegi kon sëriñ bi mi ngi leen di sant sëriñ Cheikh mi ngi leen di sant bu baax a baax sëriñ Axma moo fi nekkoon suñu borom jëlee ko fi na ko yàlla xare àjjana ak bokk yi dem yëpp ñu jiitu ñëppay dem waaye nag fii la ñuy sababloo la ñuy yóbbaale foofu waaye fii itam dafa mat a fonk ndax ñaar yooyu rek moo fi ne sëriñ Mouhamadou Moustapha mii magu Cheikh Mamadou Lamine Bara nga xam ne ñaari famille yëpp ñu ngi fi waaw lu ñuy nekk ña ca sa nga ci biir ñoo fi toll dafa daan wax ne àdduna dafa am wàll mooy maami suñu Cheikh Abdou mi moo ko daan wax soxna May àddina dafa am wàll alaaxira am wàll fii ngay waajale ëllëg waaye fii itam dafa mat a waajale parce que demagul te yàlla nañ fi yàgg loolu waaw kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen xamal ni njaboot gi ñëpp bëggoon a ñëw waaye nag ñëpp mënuñoo ñëw ñii leen fi teewal nga xam ne ren la yàlla def sëti sëñ Modou Moustapha yi ren lañ commencé nekk ci xalifa gi ndax ki ci mujjoon mooy sëñ Ahmadou Makhtar moom ci doomi sëñ Modou Moustapha yi moo ci mujjoon kon nag sëñ Cheikh mii fi nekk nga xam ne moo jiitu ci sët yi moom itam moo nekk xalifa Cheikh Mouhamadou Moustapha te Cheikh Mouhamadou Moustapha kenn ko ne xam nañu li mu def ci dëkk bi aussi ndax bii sëriñ bi nekkee def 33 ans ci loxo tubaab yi da ko ñaanoon ne ko bu ma fi jógee ne ma yóbbu Touba waaw ne ko nite laa la ñaan nite lañ la laaj yow te noonu la loolu doxale ba mën a yóbbu Serigne Touba kenn ku ne xam na ne temps yi colon c'était pas vraiment donné c'était pas lu xawoon jafel kon alhamdulilah rabbil alamin moomee jëmu jëfal foofa Serigne Touba ci Touba ba tax Touba mel nii tey xam ne Serigne Touba dafa roy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax roy lu am solo ndax dana tax nga niroog ka ngay roy ba tax na mu nekk deuxième capitale du Sénégal kooku c'est pas une mince affaire lu am solo la loo xam ne dañ ci war lu ci bari bu ñëwee ñu jox ko priorité ñun loolu la ñuy ñaan ko defee alhamdulilah nga xam ne ne réew mi nag ñun ñëpp a ko bokk nag fépp la ñu war a defar mooy seen yéene ngi ci àddina nag xëy sotti benn rek ngeen di def ndànk te loolu yéene ngi ci seen devoir yéene moo ci def bu baax a baax si le gouverneur du noppalu benn yoon maa ngi tase ak moom fu ne wax dëgg yàlla li ngeen man yéene a ngi koy def xanaa rek fàttali rek loolu lañ ci jub
kon nag dama leen ci sant bu baax a baax gis nañ seen taxawaay guddi ak bëccëg waaw kon sëñ Cheikh mi ngi leen di sant moom sëñ Mbacke Madina di leen gërëm di leen ñaanal njaboot yi yëpp ñu ngi bëgg ci yéen bu baax a baax a baax ndax liggéey bi dafa yombul te ñu ñëpp xamuñu waaw lii sëñ bi wax léegi ku ci taseeg ab gendarme na nga xam ne yow lay defal ku taseeg benn n'importe quel corps na xam ne yow lay defal loolu itam danañ ko gën a médiatiser bu baax a baax ndax ñu bokk ci ñi leen di gën a yombalal liggéey bi ndax ñun ñëpp ñoo ko bokk waaw loolu kon ñoo ngi leen koy fedd bi bu baax a baax incha allah di ñaan yàlla gën a yokk seen i garaat yàlla gën a yokk seen i fan may leen doole ju ngeen mën a defare réew mi ndax réew mi rek moo leen ñor xam nañ ko bu baax a baax a baax kon ñoom itam ñoo xam ne ñoo fi teew ñu ngi leen di jot di seenu cant par ma voix man itam bu ma delloo danaa rendre compte Serigne Cheikh wax ko rafetaayu yetaay bi bu baax a baax a baax kon yàlla nañ ko def ay at di jaay Seydou Ndiou jot ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbacke ñu ngi yëkkatiwaat suñu kàddu rek di fëttali suñu ziar di yóbbantewaat nuyu ak ziar si suñu Mountakha Bachir Mbacke xalifa général des mourides di ko ñaanal suñu borom yàlla bu fi lool te ànd ak wër di yóbbante tamit nuyu ak ziar Serigne Cheikh Madina Mbacke xalifu Daaru Xudoos di ko ñaanal suñu borom yokk ba naal yi nga xam ne moom la am mu mottali ko ci yoonu Daaru Xudoos si yoonu murit également di wax rek ne ñu ngi ci jeexitalu ndaje bi ginnaaw bu ñu dëgloo comité d'organisation bi si fi nga xam ne moom la xaar état du Sénégal gunge ko ci wàllu événement boobu ñuy dëgmal muy màggalu Daaru Xudoos ñëpp xam dayoo également ci màggal yi loolu bi ñu ci dellusiwaat ba tax na li nga xam ne moom lañ yaakaar rek te ngeen wax ñu ko service yi kenn ku nekk ci wàllu wi nga féete jël nañ engagement pour mun ko def te ku ne màggal wax mbooloo mu bari nga xam ne moom moo fay daje la cay njëkk rek mooy saytu seen wër-gu-yaram te ñooy ñëw ak ña fa nekk ba tax na secteur santé ginnaaw dispositif bi nga xam ne moo nga fa dañ koy dolli rek muy lu tubaab wax renforcer la ñuy def muy ay postes médicaux avancés yi nga xam ne moom ngay sàkku si muy juróom-ñaar te incha allah donc région médicale dina ko ànd ak district sanitaire bu Touba mais également ak comité d'organisation ñu wax fan lañ ko bëgg a samp ñu samp fa les postes médicaux avancés waaye du doy rek ak su dee samp nañ postes yi tamit ñu fexe ba toftal ci ay ambulance ak ay garab yu doy ci wàllu fagaru muy service d'hygiène opération d'infection donc loolu également service d'hygiène dina ko ànd ak comité d'organisation mais également ak la commune de Touba Mosquée di saluer encore une fois engagement mais également taxawaayu maire de la commune ci bés yu mel nii gis nañ ne mi ngi accompagner non seulement comité d'organisation mais également mi ngi accompagner les services techniques déconcentrés ci activités yi nga xam ne ñu koy dérouler pour mën a waajal bés bi te loolu foog naa également dinañ def le plaidoyer dégg nañ bu baax le chef de la brigade régionale d'hygiène pour ñu gën a renforcer donc les moyens notamment donc les produits yi nga xam ne moom la ñuy mën a defee des opérations ñu tenir également si spécificité région bu Diourbel ci wàllu fagaru toujours muy set am ngeen bés boo leen jàpp muy le 30 juin 2026 mu nekk journée phare ndax gëm naa ne lu jiitu loolu la commune de Touba boobu mooy Kër Deme également dina def des opérations la SONAGED également dina def des activités de nettoiement mais bés bi nga xam ne moom ngeen woote incha allah rabbi également SONAGED dina indi lépp loo xam ne jumtukaay la
pour ànd koog taalibe yi mais ànd koog daayira également ànd koog commune Touba Mosquée su ko defee mu nekk une journée de grande envergure. ci wàllu ndox muy ñaari fànn yi ndax ñi ngi dëgmal nawet muy ndoxu taw di ñaan suñu borom indi ñu ndoxu jàmm te mu barkeel ndax dëkk bi nga xam ne état du Sénégal gis nañ ne moteur développement bi c'est l'agriculture et l'élevage te ñaar yëpp tamit dañuy soxla ndox mais dañuy ñaan suñu borom defal ñu ndoxu jàmm te mu bañ a lor loolu gis nañ ne sàkku na gis nañ ne ay difficulté mi ngi commencé di am ci yenn gox-goxat yi dinañ jël note te incha allah rabi ak relation avec OFOR mais également Maawu Rahmati ak également la commune de Touba Mosquée dinañ ci liggéey te là également dinañ demander sous-préfet bu Ndam en relation avec le préfet de Mbacké sax parce qu'il y a un cadre qui est mis en place là-bas muy cadre concertation dans les secteurs de l'eau et de l'assainissement ñu teel ko donc relancer bu ñu xaar ba màggal Touba jub si nañ ko réactiver di def ay ndaje di remonter l'information à temps dina tax également dina bokk ci li nga xam ne dinañ mën a dégager feuille de route lépp loo xam ne jafe-jafe la ñu mën di ko régler point par point incha allah mais lu tere nag nañ fexe ba li fi nekk dox mais comme ni ngeen ko sàkkoo muy ñu renforcer dispositif bi ak fukki camion ndox mais également 20 bâches à eau loolu foog naa ne dinañ ko jottali OFOR te incha allah dinañ fexe ba loolu également yem mu teel a yem également peut-être ay 3 ou 5 jours avant l'événement ci assainissement waaye wàllu mbënn mi gis nañ ne ay travaux ñu ngi ko fay def waaye du tere rek on a dinañ ci gën a bàyyi xel ci opération curage yi ndax su ko defee canaux yi ñu mën koo def tàmbali nañ ko sax ñun au niveau de la commune de Diourbel altine foog naa def naa benn mission de suivi boo xam ne damay woo service technique yi pour xool entreprise bi nga xam ne moom lañ jox canal yi ndax liggéey ba nu ngi koy def na mu war a defee tàmbali naa ko fii ci commune Diourbel altine te gis nañ ne si ñeenti axe yi xool nañ ko liggéey bi na mu fay doxe dañoo xool sax si ay fan yu néew également ni ñu ko defee Diourbel loolu lañ am yaakaar aussi defee ko aussi Touba parce que tamit entreprise suñ ko joxee liggéey également il faut parfois un suivi pour xool ndax lañ ko sant mu ngi koy defee niñ ko bëggee tool foo naa aussi préfet bu Mbacké gis naa ne def na ci mission de suivi mais dañ koy répéter rek ñu gën ko di ko xool su ko defee également rendre compte bu gaaw gis nañ ne nañ ko bëggee defoo ko balaa muy sori ñu mën a xool ban pexe lañ ciy def ndax état du Sénégal aussi da ko fay pour un linéaire bien déterminé donc quantité bi mooy lim bi waaye aussi la qualité doit y être incha allah di ñaan nag produit yi nga xam ne moom lañ sumb suñu borom dimbali ñu ba mu pare balaa màggal bu mag bi ndax foog naa ne incha allah rabi loolu moo doon échéance bi mais lu tere tout ce qui est mesure conservatoire dinañ demander sapeurs-pompiers ak ONAS ñu mettre ko en place pour un dispositif pour évacuer éventuellement les eaux pluviales ndax tamit xamuñu kañ lay taw di dikk loolu également dinañ ci demander ñu fagaru ci wàllu kaaraange donc lim bi ñoom muy police gendarmerie ak sapeurs-pompiers incha allah rabi dinañ jël lépp loo xamante ne jumtukaay la pour assurer une bonne sécurisation des personnes et des biens. li si def yëpp muy wàllu saytu loolu muy service technique commerce élevage douane c'est leur cœur de métier mais dinañ ñaan également ñu xool nan la ñuy faciliter donc yenn pèlerins yi ndax sax ngeen ko au niveau des douanes mais surtout également les contrôles routiers on demandera de faciliter mais faciliter du nekk négation de contrôle loolu également nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ndax am na si ñoo xam ne mun nañ dugg ci facilitation def naka su noonu wala dugal ci loo xamante ni ci dëkk ba fu naa ni dëppoo ak yoon loolu daal lañ ci am di si des rek di ñaan suñu borom ñii nga xamante ne mooy services régionaux yi suñu borom may leen kàttan également bu ñu mën a montalee engagement yi nga xam ne moom lañ fi jël tey te comme d'habitude le préfet du département de Mbacké dina assurer suivi en relation ak comité d'organisation bi dina xool bés boo xamante ne moom la ñuy def la réunion d'évaluation teel a remonter le niveau d'exécution des engagements di sàkku rek sëñ Cheikh Aliou ñu ñaanal réew mi suñu borom def ci jàmm ak dal waaye également def ci naataange ñuy sàkku tamit ngeen ñaanal kilifay réew yi muy son excellence le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak gouvernement bi nga xam ne bu bees bi tabb nañ ko yàggul te Al Amine Lo jiite ko ak jiwriñ ci nekk yépp rawatina le ministre de l'Intérieur et de la sécurité publique
bi nga xam ne lépp loo xamante ne wàllu religion la moom moo koy saytu ci gouvernement bi muy Mamadou Makhtar Cissé ak jëwriñ yëpp suñu borom defal leen ndam ci li nga xam moom lañ leen di dënk mu nekk njëriñu askan bi yëpp di wax rek encore une fois di feddali donc engagement bi nga xam ne jël nañ ko fi lépp loo xam ne nag mën nañ ko def waaye nag su montee rek ñu xam ne borom bi la lépp loo xam ne aussi jafe-jafe la suñ ko teelee yëg aussi remonté ko ñu def luñ ca mën su antu la ñu xam ne dogalu suñu borom mais yéene bi ak passé bi moom mi ngi fi te même engagement bi may waxe ni moo nekk ci suñuy collaborateur yëpp te incha allah noonu lañ ko fas yéene ànd ak comité d'organisation te foog naa màggal gi foog naa c'est le 5 juillet incha allah ou le 4 le 5 voilà donc incha allah vous pourrez note pour le 5 juillet la boobu nag képp koo xam ne jël nga engagement rek nga jéem a xool ne nañ koy matale boobu daal ñu jël kàddu gi di leen ñaan ñu dellu si jàmm te incha allah suñu borom may ñu si jàmm incha allah.